bismillahi rahmaani rahim bismillahi rahmaani rahim bismillahi rahmaani rahim barke borom Touba barke borom Touba barke borom Touba barke borom Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñi ngi siyaare ñépp kenn ku ne ci turam ak santam góor ak jigéen mag ak ndaw di leen baalu àq ca di leen baal àq di ñaan suñu borom bi tabaraka wa taala moom mi ami njéggal yàlla na nu buur yàlla boole jéggal defal nu ndimbalam ak yërmandeem di sàkku rek ñu may nu tuuti rek li lay war a sóol yi ngir jëmmi Serigne Touba ak sëñ Darou Assane Ndiaye mi nga xam ne moo nu fi dajale tey rek dimbali leenu rek tuuti rek du yàgg kàddu yi ñuy wax buñ ñu mayee tuuti ak déglu waxewun xam-xam nag waxewunum xel waaye ak bëgg la ñuy waxe ndax lan sëñ Touba moom yëf yi kenn ku ne ma ubbi la ci bunt sunu bunt di Serigne Darou Assane Ndiaye mu am lu mu nu baaxee loo xam ne saa su ne war nañ ci am njàngat bis bu nu dajee rek war nañoo amum njàngat ci bis bi lan ci gañe lan moo ci manqué ba tax lañ waroon a gañe lépp gañewuñ ko loolu laa bëgg man bala maa àgg ci li nga xam ne moo tax ñuy wax dama koy wax ba noppi sànq Cheikh Moustapha daa toog fii Mouhamadou Ndiaye Taïf am lu mu doon leeral nun ñii fi toog ñépp kenn ku ne waroon na teg déglu ko ndax dañ ñoo laaj sunu alal ñu di ko dajale di am fuñ ko yóbbu ñi ko fa yóbbu am nuñ koy leerale ndax doxiin wa ca nit ki bu la laajee sa alal nga jox ko su la leeralee nam ko jaaralee bu awee yoon bu la laajee da ngay sawar ci joxe ba waaye bu ngeen ko dégluwul nan ngeen mën a xamee lan lañ jëf ak liñ doon jëf ñaata la ak fan lañ ko dugal ak nuñ ko fa dugalee buñ fi dajee tee saa yu Modou Moustapha toogee fii di leeral nañ amuk dal du yàgg ndax fukki minute gën gaa yàgg fukki minute ak juróom lay doon mu leeral nu lan lañ dajale ñaata lañ dajale fan lañ ko jaarale ak lu tax ñu dajale liggéeyal sëñ Darou Assane Ndiaye lañ doon woote ngeen joxe seen alal ci lan ak lan sëñ Darou lim gënoon a fonk moo taxoon ñu woote laaj biñ laajee li fi dajee fan lañ ko dugal sëñ Darou kenn ku ne xam ne am njàng la gën a fonk lu ci jëkk a def ubbi daara tabax ca daara ja ba mu aw yoon ñu ubbi ko teg fa ay jàngalekat ñuy jàng wuti dongo indi leen fa kon loolu teg nañ ko fee ab liggéey beneen bu liggéey bu mag nekk fa ca lii koy doxal ana luñ ca teg fekk Serigne Touba fekke woon di Darou Ndiaye Njàmbur li Serigne Darou gënoon na fonk di julli ak jaamu yàlla ñu taxawal ko fa juma
daayira bi dox ci jéego yu rëy jaayante ngeen dajale seen alal Modou Ndiaye ñëw di leen ko leeral bu ngeen ko dégluwul nan ngeen xamee lan ngeen def bu ngeen ko dégluwul nu ngeen xamee lan ngeen doon jaayante kenn ko doon ñu laajee 150 euros ñii joxe yaat ñii amul joxe lañ man ndax mbooloo bu ñu àndee looloo mooy am ñii dañuy man ñii duñ man ñii seen xol nangu ñii seen xol duñ nangu yàlla na yàlla musal ci xol bu nanguwul waaye ñi seen xol nangu joxe nañ ba joxe yaat ñi néew doole joxe nañ lañ am ñi seen xol nangu ni yàlla na leen yàlla nangul seen xol bañ ñëw jumaa ja ñu tabax ko ba mu àgg karo ko ba mu àgg ubbi ko ba daloo ko yaakaar naa bu mujjuwul fukki fan ak juróom lay jàll biñ ko ubbeeg léegi ca lu ci waay def ba yowmal xiyaam kenn mënu la koo xañ kon li ñu woote di leen ci woo da ngeen koo war a déglu ba xam ni ngeen ciy doxe magum jëmm buy dox day xam li muy dox mooy lan tey bàyyi xel ci li muy dox waxe wu ma xam-xam man sama gëm sama bëgg laay wax ca moo tax ñu jox ma micro bi képp nag waaye du xam-xam bu doon ba xam-xam ñeneen la ñuy dox waaye xaw ma dara man waaye am naa bëgg ci sëñ Daaru mi nga xam ne mooy saa bunt ci sëñ Tuubaa dara laa yëmalewul ak moom dara yëmalewu ma ak sëñ Daaru dara laa wax barke démb sëñ Moustapha Ndiang bi ma ko nuyoo jox ko loxo dama ne ko man am naa sëriñ dama laa sopp mais am naa sëriñ ci kanami taalibeem nan xam li yore mooy lan sëñ Daaru Asan bunt la ci sëñ Tuubaa boo xam ne képp ku yàlla baaxee nga nekk ca biir war ngay jéem a teg sa tànk ci siraatal mustaqim a gën a góorgóorlu ci dox bu la dara fakk alali adduna ji ak yëgub adduna bi bu mu tax mukk kenn ku ne war a woyfal sag taalibe ak taalibe kenn du ko woyfal kon li ngeen di laaj ngeen di ko déglu ñu leeral leen ko dana tax bu ëllëgee kii soññi section bu ne ka fa nekk di soññee bu la woo da nga gaaw sawar ca la ngay joxe ndax li ngeen di laaj ci sëriñ bi la jëm ñi leen koy laaj dañuy joxe ba pare dikk di leen laaj kon loolu mooy soññee bi ci jëkk beneen bi ci des kon ndigal la lu ma sëriñ bi jox moom laay jëkk a wax sax bala maa ca tegal benn kàddu dane mboolem ku fi teew sëñ Mbàkke moom sëñ Bay Fallou Ndiaye nee na mboolem ku fi teew sant na la gërëm na la ci teew bi ak teewlu bi ak teewal bi kon alhamdulilahi rabbil alamina ginnaaw nun suñu jëwriñ nee na nu jërë ngeen jëf sant nañ leen gërëm nañ leen loolu rek la ñuy sàkku mooy kàddu yi ëpp solo lii may wax lépp lii sëñ bi kàddu gii sëñ bi wax moo ëpp solo lii may wax waaye nag ci la ñuy sukkandiku ba mën a xam nag fa lan mooy indi jaajëf ji ndax ku jëful kenn du la ji kenn du la wax jërëjëf beneen bi ci dolli ko liggéey bi dañ koo tàmbali woon di ko dox waaye képp koo xam ne fekkee woon nga ba mu tàmbali ak tey jii su fekkee ne am ngam xel da nga xam ne yëf yaa ngi dox ca dañ ne loo xool gone ya ëpp ca amal yaakaar waaye gone yi nag am ngeen sas wu rëy yéen ñi toogoon fii di jàng kuréel am ngeen sas wu rëy keroog ca Parma waxu naa leen parce que jàng ngeen fii kuréel gu ngeen munte àndal ci njàng amatul fi mu toll nii waaye nag am na lu ko lal lan moo tax ngeen am ko lan moo tax ngeen am lii lan moo tax ngeen am ko bu ngeen fi fekkuloon der yi sam jaar yu Asan Njaay du ngeen ko am bu ngeen fi fekkuloon mag ñu taxawal lii du ngeen ko am fa mag ñi tegoon seen tànk nag su ngeen bëggee dem da ngeen fay teg seen tànk dee leen ñuq ci li ngeen di liggéey di joxe ci dayri sëñ Daaru bii di dox bu baax ku leen ko waxu leen dëgg te liggéey bi li koy doxal mooy xaalis nangoo ñaq lu lew di ko jox sëñ bi lii mooy liggéey bi yéen gone yi nun ñëpp ci lan nekk
parce que noo ngi nii di wax fi ñu toll nii waaye fii ma taxaw di wax yéen ñi boo légee yéen a fi war a taxaw di wax lii may wax nii ci bàyyi njaga laa ko royee yàlla na ko yàlla yokk fan wu gudd gën koo wéral pas-pas képp la ko defee woon ba ñëpp xam ko ci monde bépp xam nañ kan mooy Baye Ndiaga Ndiaye ci bëgg sëñ Tuubaa bëgg sëñ Daaru Asan boolewul dara ak sëñ Daaru moom dong daa xool nag ci moom dong laa doon xool booy wax ma di ko déglu di xool ni muy waxee waaye man waxewuma xam-xam waaye yéene naa nag wax dëgg yàlla kenn ku ne ku sañoon jur ci xale yii ñii ñu jàng xasida yii ku sañoon bokk ci am ci doom yi ci bokk kon ginnaaw def ngeen effort boo xam ne ñëpp am nañ yëg-yëg ci ne am nañ doom yu bëgg a mel ne yéen na ngeen def effort ba bu weer wi dellu see déwén bu ñu woote yaatee da ngeen taxawaay boo xam ne ñëpp danañ ne alhamdulilahi rabbil alamina suñ ndaw yan jël soññi kat lay taxoon ñu doon leen soññi ba Cheikh Modou jël kaddu di mbappeeg làmmiñam wu rëy ba am nañ ca ndam góorgóorlu leen fii lii ñu am ni ay caaxaan mayuñu ko ay caaxaan mayuñu ko de daayira bu ngeen fi seen mu taxaw ñaka taxawal buñ masaan génne seeni kër dañuy làqatu buñ séenee luy noo ko pucc oto bu yoru pucc dañuy làqatu dañuy daw léegi nag yéen yi ñëpp ku ci ñëw aw kayit lañ la jox dugal la ci néeg di la taalal air conditionnateur wala ñu di la taalal ay safaas mu tàng jër seen baay yi buñ masaan toog buñ yoree saag yi buñ wanoo buñ ko gàddoo buñ taxawee bu sedd bi ñëwee bu ñu tijji seen baraaka yi sax duñ ko mën a tijji ndax bu sedd li ma xam la de ñi fi nekk ñëpp ñu fiy mag rek xam nañ li ma wax sedd bi da daan ñëw boo taxawee doo mën a sax tijji sa baraaka bi laa wax ndax bu sedd doo am foo dugg di tëdd ci oto di tëdd ci roni pom yéen ñi amul kenn ku ci tëdd ci oto amul kenn ku ci tëdd ci pom dañ laa lijjanti kayit nga dikk nu dugal la ci kër lijjanti lépp liggéey jox la ko kon góorgóorlu leen fexe leen ba bu déwénee buñ fi daja yaatee ñëpp danañ ne alhamdulilahi rabbil alamina jërëjëf sëriñ Darou Assane Ndiaye li ci des nag mooy def ngir yàlla def ngir yàlla mooy dara ëpp ku solo foofu laay jeexale sëñ Basiiru Mbàkke Xelkom dafa nettali ñett ñoo xamante ne bi dañoo àndoon di dox ci àll bi ba dugg ci aw doj dañ wa kepp leen amuñu fenn fuñ jëm ca wóor na leen ne buñ amul lenn lu leen fa génne dee la ñuy def kenn ku ne na man day nañ jaayante kenn ku ne loo mas a def ngir yàlla nga wax ko ndax ba xam danañ génn fii wala déet kenn ki ne man day daanaa fekk samay waajur bu masaan toog bala maa lekk dama leen jox ñu lekk ba noppi ba ma tëral leen may doog a dem ci yàlla képp ak waajur a taxoon ma def ko doj wi na yeyeet keneen ki ci des ne man day damaa am sama jigéen boo xam ne dafa yoroonu njabootam amul dara lu mu leen dundalee ab jigéenam la man ma yor alal mu dikk di ma sàkku ci alal ji ma ne ko boo ma joxee sa bopp ma jox la ci alal ji kooko na ko lii day boo ko defee def lu la warul ndax yàlla day santu la ko ba ndaw sa demee ba mu yàgg war a nangu dikk ne ko gën ko ñàkk naa pexe danaa ko nangu mu dem jox ko lam soxla woon bàyyi ko ne loola ba ma koy def yàlla rek laa ci siidoon nag nee na doj wi na yeeyeet keneen ki ci des ne moom de dafa doxoon ba tasee ab jaa yàlla ci àll bi bu sonn lool mu dimbali ko ba mu koy dimbali yàlla rek a taxoon dojoon na yeeyeet ñoom ñëpp ñu ne pël génn defal yàlla képp ku defal ca yàlla tax na la wóor ne saa yoo demee ba jaaxle saa yoo taxawee fàttali ko loola na yàlla suñu borom bi defoon naa nangam ba ma koy def yàlla rek a taxoon maa ngi bëgg nga génne ma ci lii insha allah da nga ci génn kon foofu lañ yéene laaj tey jii kenn ku fi toog ku ne man nañoo tubbiwu sas waaye kenn ku ne nag defal loo man def loo wuñ kenn loo mën waaye ku ko man 10 euros 5 euros 1 euro ba lu waay man na nga ko def ci yàlla tax ngir lan dañuy joxe addiya lenn li addiya lay doon ñu jox ko suñu kilifa yii lenn li ci des ndimbal lay doon jaami yàlla yi nga xam ne am nañ yaakaar ci bisu sëñ Darou Assane Ndiaye bii ñu war leen cee dimbali kenn ku ne dem sa kër jot ci ne lii kat ca ndajem sëñ Darou Assane Ndiaye ma la jóge woon lool yii la ñuy laaj kenn ku fi nekk nag bàyyiwun kenn góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwun kenn sama sëriñ boo amee kàddu yoo ciy jof nga jox
waaye sant nañ gërëm nañ ndax wax dëgg yàlla alhamdulilahi rabbil alamin ku fi ñëw da nga xam ne ñii njabootu sëñ Daaru lañ waaw kon am nañu yori mbuus ci biir góor ñi jigéen ñi mag ak ndaw sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp sëñ bi loolu santuk sëriñ bi la man nag maa ngi leen di baal wax ndax damaa yor saw làmmiñ di wax rek waaye yéene rek la am yéene képp ak bëgg rek nun ñëpp nu jariñ xam li ñu yoree kenn amu ko ku dul nun la sëñ Fallu waxoon sëñ ci wàlla ñëpp bëgg nun dong noo ko am sëñ Jooru la ñëpp bëgg nun dong noo ko am wasalaamaaleykum wa rahmatullah bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Mun Njaay jërëjëf yàlla na yàlla guddal fan wi wéral cër yi ci barke Sëñ Daaru Asan ndax wax ci mbooloo bari nay façon waaye nii nga koy defee toll nañ diggante boo xam ne sëñ bi ñi nekk ci mbooloo mi ñëpp ñu ngi ne tekk di la déglu ndax lu jóge ci xol lay dellu ñu ngi lay jaajëfal bu baax di ñaan yàlla na yàlla guddal fan wi wéral cër yi xam naa sa wax ji ma ne su ca tegaat dara lu néew rek ñun lañ ciy dolli te du bari mooy ñu fonk daayira yi nga xamante ni nii dañ koy def weer wu jot section yi nga xam ne créé guñu ay daayira nañ créé ay daayira weer wu jot ñuy dajee ngir Sëñ Daaru Asan ndax loolu dana dimbali jëwriñ yi dana dimbali ñi nga xam ne ñooy joxe 60 euros yi ñu ci laaj at mu jot weer wu jot kon ñuy sàkku lillaahi wa rasuul mbokk yi bu weer dee tee bu ñu wootee daayira nañuy dem ci daayira yi danañ tax ñu gën a xamante dana tax ñu gën a jekku addiya ji dana tax lépp lu ñu fay laaj te yàlla tax ñu mën ci dugal suñu ñaq asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf